mbokk yi tey damaa ñëw tey fas yéene jox leen benn secret bu am solo boo xam ne si wàllu taxsin lay dox kaaraange ndax dañ naan balaa nga naan naam da nga fay ne ñu bëri nag dañuy faral di négliger lu jëm si wàllu kaaraange moo war a jiitu si lépp doomi aadama ndax nit ñi yaa ngi nekk di dund yaa ngi bëgg a am yaa ngi bëgg a wér yaa ngi nekk si diggante boobu noonu kenn du ko yàq yaa ngi bëgg am teraanga yaa ngi bëgg am tawféex yaa ngi bëgg mucc si cat si làmmañ si bët kon doomi aadama boobu noonu war naa ut lu koy aar war naa ut lu koy sàmm ndax kër sax boo ko tawaxee balaa ngay raax ak balaa ngay def leneen ak leneen foog nga def bunt yi nag mooy sécuriser kër gi loolu nag mooy kaaraange rek lu kër rafet te amul sécurité te amul bunt amul fenêtre yaakaar naa ne foofu noonu du am benn solo kon moo tax tey ma ñëw fas yéene lañ jox benn secret boo xam ne si kàttanu yàlla képp koo xam ne fas yéene nga def ay yitte ba bind lii ba def ko comme ni mu la ko waxee da nga aar sa bopp da nga aar sa famille da nga aar sa sëy da nga aar sa diggante ki nga bëgganteel da nga aar say doom say soxna say wéyjur sa bërëbu liggéeykaay sa lépp incha allah te kenn doo mën si yow dara nag muy jinneeg muy rabak muy seytaaneeg muy nit ku bon ak lu mu mën ci doon incha allah yàlla dana si muccal kon maa ngi lay déggal yow mbokk mi may déglu def ko te nga partagé ko ndax mbir mi bu mu yem si yow rek man ni ma ko jëlee tey partagé ko mu yaatu yéen itam fexe leen ngeen jël ko partagé ko mu mën a yaatu noonu pour ñi nga xam ne nag ñu ngi def istixaara di bëgg a seetlu seen i mbir wala di jëm ci wàllu diggante mu ngeen yónnee message si numéro boobu noonu 76 605 63 19 am na whatsapp bu ko defee mu leen ko xoolee incha allah kon mbir mi yomb na li ngeen gisee nii rek ngeen ko gisee nii nga koy bindee bind ko ni nga ko gisee nii ndaxte xam-xam la boo xam ne sonn nañ ci utee ko fu sori kon yow mu koy def nag def ko te nga jël ko itam partagé ko pour ñëpp mën see jot ndaxte war naa yaatu soo ko jëlee nii nga bind ko ba mu baax su ko defee kayit bii nii soo ko bindee ba pare jël ko nga lem ko bu la neexee bind si lu bari takk ko sa buntu kër wala sa buntu nekk wala sa buntu appartement wala sa buntu bureau wala sa place bi ngay liggéeyee wala itam nga di ko def sa oto wala muy ànd ak yow chaque jour dégg nga kon lii tànk mi ngi ak yow moom ay wàllu yàqu-yàqook wàllu cet ak làmmiñ ak ki nga xam ne dafa jug tey pour yàqal la moo xam sa wàllu sëy moo xam sa wàllu liggéey moo xam sa wàllu nangam su ko defee da nga mën a mucc ci loolu yëpp kon xam ngeen ne kon lii lu am solo la kon góorgóorlu leen ngeen di ko def yàlla nag mooy aar yàlla mooy sàmm loolu dëgg la waaye nag dañ ñaan ndimbal na sa fekk loxoy borom doomu aadama bi boo toogee rek ne damaa xiif rek yàlla dina indi loolu ma lekkee boobaa doo lekk boo jugu dem togg ji wala nga jug dem jënd ji loo lekk doo lekk kon nag xam-xam mi ngi noonu maa ngi lay ni digal képp koo xam ne yaa ngi may déglu rek jëlal lii nga def ko ndaxte njëriñ la bu yéeme ndaxte yàgg naa ko liggéey ay nit ñu bari tey nag ma ne naa fas yéene ñëw séddee ko ay yéen jox leen ko kon yal na yàlla aar ñu sàmm ñu dafa ñu jàmm tawfeex yàlla aar ñu aar suñu njaboot sàmm suñu njaboot yàlla musul ñu si bépp cat ak làmmiñ ak balaa def incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah